Alors, donc Marème nga di foog nga enregistré tey war nga maa bañ a enregistré donc macha allah alors pour ñi ma xamul may présenté wu maa ngi tudd Amina Ndiaye nekk ci activité bi depuis le mois de mai 2020 nekk ci position bu ñuy wax leader d'organisation une position boo xamante ni bu am solo ci élève parce que mooy niveau bi ñu wax niveau cadre te léegi nag ak fast track bu bees bi moom leader d'organisation day nekk position bu gën a neex loolu parenthèse la woon. Alors activité bi lan moo ma si dugal de un produit yi la donc moo tax man produit yi nekk vraiment sama sujet favori di wax ci produit donc bu ngeen gisee ay plan marketing yeneen sujet yi duma ci sore mais produit yi moom dama ko bëgg lu tax loolu man de formation naturopathe la c'est-à-dire man ci wàllu santé au naturel moom laay jóg donc bi ma gisee produit élèves yi ma daal ni lii de moom indi na solution ci feebar yu bari yu nga xamante ni des fois nit mën na la ko diis xëy na doo xam ban solution nga koy apporter te au moins ak produit RR yi am nañ cheminement am nañ yoon bu leer loolu benn la ñaareel bi tamit ñu am ci ay résultats yoo xamante ni nit ñi dañ ko gis doo nekk naan dangay làmbaatu beneen bi mooy qualité voilà man déjà biñ ma waxee allemand rek dafa ci allemand moom amul caaxaan donc sachant loolu nag ni allemand amul caaxaan donc seen produit moom da nga koy jël les yeux fermés da ngay gëm sa bët jël produit rax si doon nag suñu produit yi am ay certification maanaam am këyit yu leer yi nga xamante ni organisme yu gën a mag ci àdduna bi ci wàllu aloe vera ci wàllu ñiy testé ay produit ci wàllu yaram yëpp dañ leen indil ay dañu indil ay seede maanaam ci produit yi ñuy def donc di leen wax ngeen rappeler rek juste seen waa équipe bi pour que ñu fekkee parce que sujet bi am na solo sujet boo xamante ni dañ koy waxtaane lu bëri day ñëw lu bëri ci suñu clients yi day ñëw lu bëri ci suñu partenaires yi donc tey ban sujet laa leen indil maa ngi leen di indil wàllu constipation ak hémorroïde muy ñaari sujet yoo xam te dañoo lëkkaloo moo tax ma boole leen donc ci wàllu loolu donc dañuy wax tey lan mooy hémorroïde lan mooy constipation lan moo koy indi ba pare wax yan geste yi nga xamante ni ñun mën nañ koy def chaque jour ci wàllu naturel pour mu jàppale ñu ba pare xool yan solution la ci élève teg ak yan résultat lañ ci am di ñaan aussi ci panel bi bu amee ñoo xamante ni am nañ témoignage ci sujet boobu bu ñu ci mënee baaxee mais vraiment ci sujet bi ñuy wax tey donc bu ñu dugg ci beneen sujet nañ vraiment tënk wax ci rek ci sujet bi ñu soxal tey muy wàllu hémorroïde ak constipation te yaakaar naa ci équipe bi am na ñu bëri ñoo xamante ni am nañ ci ay résultats ay seet alors lan mooy constipation ndaxte constipation ak hémorroïde comme ni ma leen wax dañoo lëkkaloo ndax constipation mën na dem ba jur hémorroïde donc ma commencé par constipation mooy nit koo xamante ni day toog du dem toilette day toog du dem gaanuwaay voilà di nga toog ay fan doo dem ñoo xamante ni ñaari fan ñetti fan am na ñoo xamante ni semaine am na ñoo xamante ne danga leen di laaj kan nga mujjee dem toilette ñuy la fàtte naa donc loolu normal dañuy dem ba jàpp ni loolu moo normal ndaxte du sujet boo xamante ni ñëpp dañ ciy waxtaane xam nga du loo xamante ne dangay toog di ko waxtaane naan diw kañ nga gëj a dem toilette loolu donc sujet boo xamante ni sax mën nañ wax sujet tabou la du ñëpp ñoo bëgg wax ci lu mel noonu da ngay gis nit sax am yenn feebar yi nga bëgg ko laaj jëmale foofu mun la i c'est normal alors que tey nit ki soo dem benn yoon minimum toilette par jour c'est pas normal nit ki chaque jour war nga dem toilette ndax chaque jour da ngay lekk di nga lekk di nga naan lekk googu naan ko foog mu génn comme ni ngay sawee lekk yi naan boo toogee sawoo journée da ngay xam ne lii normal donc toilette naka la dem di nga gis koo xamante ni comme moom tàmmul di dem chaque jour day jàpp ni loolu c'est normal am na ñoo xamante ni ci seen famille mooy loo xamante ni ñuy wax de terrain day am ñoo xamante ni ñoom hérédité la ci seeni waajur wala seeni maam en tout cas ci seen famille dafa am problème boobu famille bi dafa am problème constipation wala famille bi dafa am problème hémorroïde foofu lañ ko jëlee daa mel ni tey rek ñu ne seen famille bi ñi dañoo am diabète wala seen famille dafa am tension hypertension wala tension bu wàcc ça ne veut pas dire forcément yow di nga ko am mais mooy wan ni yow da nga war a moytandiku ndaxte loolu ndax bokk na ci seen famille loolu terrain boobu donc mën nga sensible nga ci sujet boobu donc yow da nga war a gën a def attention keneen koo xamante ni seeni famille amuñu yenn problème yi donc ngay gis muy dal ay xale di dal mag di dal jigéen yi nga xamante ni aussi dañoo ëmb constipation dina faral di leen dal
xale nag ci la gën a metti ndaxte mën nga bañ a rendre compte que ni demuñu toilette tous les jours xam nga bu dee mag sax yow di nga mën a nag sa bopp mais xale mën na bañ a dem toilette xëy na day dem toilette saw wala dara te yow mag mi doo ci rendre compte donc ñu gën a bàyyi xel ci xale yi des fois bu ñuy jàmbat yenn biir yi wala dara que ne xëy na loolu mën na leen dal ñu enquêter mën a xam ndax ñu di dem toilette wala donc ci kaw loolu constipation voilà mooy koo xamante ni day dem du dem toilette day toog mun na toog ay fan du dem toilette loolu nag mën a jur ay feebar yu bëri ñu ñëw ci wàllu hémorroïde hémorroïde mën na doon conséquence su constipation tey nag formation bu xam naa du yomb ndax dama am gan boo xamante ni moom du ma may dara donc macha allah donc hémorroïde waaw mën nga ci après naa la jox kii bi ci ko nga eggal donc hémorroïde mën na doon conséquence su constipation ndaxte le fait que ngay dul dem toilette xam nga boo demee toilette am na ñoo xamante ni suñu bëggee dem dañuy nekk di forcer comme dañuy gëj a dem ba des fois ñu sax dem toilette bu ñu demee yëf yi bañ a génn ñu nekk di ko forcer boobu nag moom mun na doon conséquence su hémorroïde maanaam sa suuf dem ba am nen comme lu mel ni ay taab daal di deretal inflammé donc voilà daal di néew voilà noonu laa ko mën a expliqué xëy na ci wolof nag sama wolof moom mooy loolu donc mi ngi noonu léegi nag mu dem ba jur ay hémorroïde ndax forcé boobu ngay forcé mun na la jural hémorroïde moo tax ñu naan la soo amee constipation dem toilette mu bañ a génn rek bul forcé jéemal di dem régulièrement ngay dellu di delluwaat di essayer mais bañ a forcé parce que forcé pousse boobu ngay pousse mun na jur hémorroïde moo tax même xale yi bu ñu amee problème constipation dañ leen naan forcé mag ñi loolu lañ leen di wax te forcé boobu kenn waru leen ko wax ndax forcé boobu mën na doon conséquence boo xamante ni dafay jur hémorroïde alors hémorroïde moom donc wax nañ benn ko jël donc hémorroïde ak gis nañ ak constipation am na benn yoon la donc constipation mën na dem ba jur hémorroïde lan moo mën a indi leneen hémorroïde am na lu ñuy wax retour veineux retour veineux mooy nga am mooy deret bi nekk sa yaram xam nga day circuler day jóge ci cœur bi dandi nag daal di dem ci organe yëpp di wàcc ba ci sa suuf tànk yi léegi nag deret boobu wàcc dafa war a yéegaat pour utaat oxygène pour mën a jàllaat sa yaram ndax même deret bi nekk sa yaram bi mooy tourné di dem ak ñëwaat léegi nag su wàccee ba pare day fekk nag dugg na ci organe yi yëpp nag ba amatul oxygène donc distribué na li mu war a distribué ba pare léegi dafa pauvre dafa am aussi ay toxiques deret boobu nag su fekkee ni dafa war a yéeg te yéegul comme ni mu waree ndax da nga am problème mu veine wala da nga am problème mu respiration wala da nga am problème mu foie voilà ndax sa foie dafa sonn dafa nekk ci leneen ba tax ni moom deret boobu mënu koo traité léegi deret boobu nag daal di taxaw sa tànk yi moo tax ngay gis ñenn ñi seen tànk yi surtout loolu ci tubaab la koy gën a ràññee muy am veine yoo xamante ni dafay ñuul daal di tijji noonu surtout ci mag ñi voilà donc loolu day bari ci ñi nga xamante ni dañu am plus de 50 ans da nga ko ciy gis donc veine yoo xam dafa gonflé ñu donc mi ngi noonu donc deret bi bu delluwul rek comme ni bu yéegaati comme ni mu waree rek mën na indi problème hémorroïde léegi nag ñan ñoo ko mën a am mooy comme ni ma wax man nga xamante ni ëpp nañ 50 ans mais tamit jigéen ñi nga xamante ni dañoo ëmb surtout bu ñu nekkee ci seen dernier trimestre grossesse maanaam ay 6 mois jëm kaw lu tax ndaxte seen utérus yi donc seen bi dafay wàcc trop tafu seen nëq bi donc mën na indi ay problème hémorroïde te ñoom it dañuy faral di am constipation te xam naa xëy na stressu bébé bi nekk seen yaram moo tax du ñu bëgg di pousse dañuy ragale pousse donc bu ñu demee bëggee dem toilette wala dara bëgg a pousse gis nga affaire bi ñu ragal xam nga am na ñoo xam te dañuy yàggal seen doom day war ñu demee toilette te du demee noonu mais stress boobu di am ak yenn lekk yi li ñuy lekk tamit moom mooy indi yenn constipation boobu daal di dem ba jural leen hémorroïde te pare bu ñuy accoucher dañuy pousse boobu ñuy pousse tamit mën na leen jural hémorroïde donc ñu gis ne hémorroïde ak constipation mën na jàpp koo xamante ni dafa ëmb ndax biir bi ni muy wàcce ak ba pare pousse boobu muy pousse su fekkee ni day waaj a am doom donc voilà donc wax naa leen retour veineux moom mooy deret bi nga xamante ni moom mooy dellu ci yaram nan lay mën a causer hémorroïde constipation nan la mën a nekkee conséquence hémorroïde nekk mag aussi am commencé am yenn âge yi sa kii yaram commencé lâché naka la mën a indi hémorroïde beneen bi aussi mooy position yi ñuy def
di nga gis ñoo xamante ni toute la journée dañuy toog boo xoolee tailleur yi chauffeur yi ñi nga xamante ni sax informatique dañuy def ñu bëri ñi nga xamante ni daal seen position benn même position bi dañuy def toute la journée soit da ngay taxaw toute la journée di ngay bouger bu bari wala da ngay toog toute la journée rax si dool di doo ci boolee def sport voilà donc boo paree ci station boobu ñibbi nga sa kër nekk nga ci leneen mais nekkoon nga def sport donc loolu dafay faral di jur hémorroïde léegi nag wax naa lan moo mën a indi hémorroïde ci nit bu loolu amee naka lañ koy def déjà mën nañu prévenir c'est-à-dire nit mën na éviter dem ba yegg ci ay constipation wala yegg ci ay hémorroïde ci nan ci ni muy lekkee ak activité yi def activité physique mën na éviter nit mooy am hémorroïde ndaxte doo nekk ci même position tout le temps di nga daw di nga def di nga bouger donc le fait que ngay bouger def exercice day éviter nga am ay hémorroïde wala nga am ay constipation sax parce que constipation des fois paresse mën na koo indi donc le fait que ñuy yëngu di def activité physique vraiment surtout marche ak lu mel ni natation ak lu mel ni def cheval ak vélo baax na activité physique yoo xamante ni bien que ni nag dinañ wax conséquences yi nga xamante ni am na ci ñaari activité physique yoo xamante ni conséquence la ci boo xamante ni da nga am hémorroïde war a koo def mais balaa ngay am loolu voilà boo gisee ni man kat sama liggéey damay toog tout le temps wala sama liggéey damay taxaw toute la journée su ma ci génnee naa daw def benn 1 heure de marche wala de natation en tout cas naa def benn activité physique boo xamante ni dina ma jàppale ci wàllu hémorroïde boobu wala ci wàllu constipation boobu lekk gi may lekk surtout ñun bu dee sénégalais yi suñu lekk bari na ay pat ceeb bi pomme de terre bi pat bi mburu bi duñu lekk-lekk yoo xamante ni dafa riche donc du fekkee ni bàyyi nañ xel ci ñuy lekk dinañ éviter hémorroïde yi wala constipation donc lekk yu riche en fibres mooy lan ñu yokk fruits et légumes nga xamante ni moom la ñuy consommer ak nan lañ koy consommer tamit ndaxte légumes boo ko toggee ba mu xob wala xooloo temps de cuisson ou 40 beeg par rapport au temps de cuisson ñam beeg yooyu boo deful différence rek di nga perdre nutriments yu bëri donc nañu xool temps de cuisson bi fruits et légumes yi lekk suñu mënee nag lekk crudité moom dina ci baax su fekkee ni tamit mënuñu bàyyi xel ci temps de cuisson bi nañu lekk ay fruits nañu lekk ay légumes crus voilà donc tey soo jëlee sa defar sa benn salade crudité wala nga dagg sa salade de fruits dina la jàppale baax dina jox ay fibres jàppale la ci sa système digestif ba tax mu musal la ci ay constipation wala mu musal la ci loo xamante ni ay hémorroïdes la ci wàllu prévention boobu toujours élève lu ci indi mooy suñu Vita Active donc Vita Active doon na concentré donc après ci panel bi ku ci am Vita Active mën ñu ko baaxee ñu mën ko xool lan mooy Vita Active Vita Active moom concentré de fruits et légumes la donc dañuy jël 21 fruits et légumes def ko sous forme de sirop pour mu jox ñu éléments ak nutriments yi nga xamante ni soxla nañ ko donc loolu plus la pour mu jàppale ñu jox ñu vitamine yi ñu soxla jox ñu fibre yi ñu soxla mais du tere ci suñu biir alimentation aussi ñu continuer di ko enrichir en fruits ak légumes fruits ak légumes yooyu naka lañ koy lekk doo lekk sa ceeb ba pare daan da ngay deseeru donc jàkkaarloog say non soit da ngay laisser temps entre bi nga lekkee ba pare nga laisser benn 2 heures wala benn 3 heures doo lekk say fruits et légumes wala 1 heure avant ngay lekk nga lekk instant boobu fruits yi ak légumes yi parce que ci instant boobu ndax ci instant boobu nga mën a bénéficier wu du maximum de fruits et légumes macha allah donc am na koo xamante ni day def concurrence ak élèves yi duñu ay parfum yu neex dara voilà lan laa wax voilà donc day nekk concurrence boo lekkul fruits et légumes 1 heure avant le repas donc bénéfice yi nga ci mën a am doo ko ci am tey boo lekkee ba pare rek teg ci juste fruits et légumes boo deful nànk da koy transformer en acide ci sa yaram donc du la sax jëriñ te boo deful nànk mu lor la donc lekk rek ci saa si teg ci fruits et légumes loolu gën mieux vaut nga laisser distance après ce repas wala avant ce repas pour que vraiment nga mën ci bénéficier te boo ko jëlee cru vraiment ci ngi ci profité le mieux donc loolu borom constipation yëpp hémorroïde wala ñi nga xamante ni xam nañ seen famille dafa am loolu bëgg ko éviter nañ ci jublu leneen li mooy
tey bu fekkee ni da nga doon koo xamante ah yow kat tam moo lekk ay fruits et légumes déjà comme li ñu wax mën nga commencer vita active bi mu doon lu lay jàppale yeneen yi doo xëy suba rek tamit bëgg a changer sa alimentation ndax loolu problème bu rëy lay indi soo xëyee bëgg changer sa alimentation nga ne kay man kay tey moom décidé naa léegi moom lii bàyyi naa conséquence bi daal mooy daal da nga koy def une semaine dootoo ko continuer voilà jar na sa lekk war na am 80% ci li nga lekk war na nekk ay crudité ay fruits ay légumes ay waa légumes verts ak yooyu tout ce qui est en tout cas li nga xamante ni baax na pour transit li nga xamante ni bari na fi donc loolu soo koy def te daawoo ko def da nga koy indi ndànk tey boo commencé sa bicaati naan benn kuddu matin xam ngeen loolu yomb léegi nag fruits et légumes la ngeen koy dugal par étape bu fekkee daawoo leen ko def ci semaine bi ah man nag ma daa di commencé di ko indi nànk par exemple tey ci journée bi ah man tey dinaa lekk benn banane wala benn pomme su ma tàmm woon lekk ay fruits chaque jour may def moom man daal dinaa lekk tey benn légume dinaa ko ci boole wala benn fruit dinaa ko ci boole boo demaatee beneen jour ngay yokk ba am sa quota ni nga ko bëggee di varier di changer nànk sa alimentation mais doo tëb rek daal ni non tey kay moom avant may añ dinaa lekk benn salade de fruits dinaa lekk benn boolu crudité et puis boo bëggee def changement bu brusque boobu rek te fekk yow du dundee woo woon moom dafay jafe bu fekkee nag noonu nga doon dundee c'est très bien mais boo dundee woon moom day jafe nga xëy suba rek bëgg a indi yenn changement yi lan moo ñu mën a jàppale wala prévenir jàppale ak prévenir en même temps ci wàllu hémorroïde wala constipation mooy naan ndox donc naan ndox bu bëri surtout ndox bi nga xamante ni du ndox ndox bi eau bi soit nañ ko filtré wala mu doon de l'eau minérale am na ñi nga xamante ni dañu am constipation wala hémorroïde ba pare eau gazeuse dafa baax ci ñi nga xamante ni déjà am nañu constipation wala hémorroïde donc voilà di naan ndox dañuy jàppale ndax day tax déchets yi di mën a génn ci sa biir yaram day tax nga nettoyer donc bu fekkee ni nag am nga constipation ak am nga hémorroïde ba pare yan geste yoo xamante ni du la mën a jàppale nga mën a mettre en place boo xëyee suba da ngay jël ndox bu tàng da ngay tàngal da ngay baxal ndox sax laay dina wax ndax ndox mi ni mu gën a tàng gën a baax balaa ngaa lekk dara balaa dara di sëpp nga naan ndox mi donc lu mel ni kaas bi ma yor wala kaas bu xaw a gën a mag tuuti ngeen def ko di ko naan alors boo koy def di nga dégg ne ay yow doo def ci tuuti citron waroo cee def dara ndox rek la war a def lu tax ndax soo tëddee di nelaw guddi gi sa yaram dafay génne toxines yi dafay régénérer voilà dafay régénérer dafa am travail boo xamante ni guddi gi sa yaram di koy def donc soo xëyee suba léegi nag travail ba mu def nag nga war a dindi déchets yooyu ci sa biir yaram pour dindi si déchets yooyu sa biir yaram donc da ngay hydrater sa corps hydratation boobu nag ndox mu tàng donc loolu secret boo xamante ni tibétain yi dañ koy utiliser mooy le bol d'eau chaude lañ koy tuddee sax ñoom bool la ñu jël tàngal la ba mu gën a tàngee daal di koy jël di ko naan naan au début soo koy def mën na la xaw a mel ni loo xamante ni da lay waaj a ci loolu su fekkee loolu la nga def mooy wane yow sa foie dafa encombré mooy sa foie instant yi moom nekk ci jàmm donc ça veut dire que ni yow jotoon na pour nga def lu mel voilà donc nga koy jël chaque jour doo ci def dara nga njëkkee ndox moom ci sa yaram mu commencé nag nettoyer sa yaram yëpp détoxifier donc premier geste boobu même boo xamante ni sax amul hémorroïde wala constipation bol d'eau chaude boobu geste boo xamante ni nag dina la jàppale ci wàllu détox nga xaar 15 minutes lépp loo war a jël moo xam gel d'aloe vera la moo xam beneen affaire boo xam ne da nga ko war a jël ci da ngay xaar 15 minutes entre bol d'eau chaude boobu ak li nga war a jël voilà bu fekkee ni da nga am constipation léegi mën nga jël lu ñuy wax huile d'olive donc huile d'olive bio première pression à froid donc dañ ko ci bind wala huile d'olive vierge su ko gisee huile d'olive vierge wala huile d'olive première pression à froid ñoom ñoo yem voilà donc les bio aussi c'est encore ngeen jël ko jël ci kudd bu ndaw ngeen naan am na ñoo xamante ni mën nañ naan moom huile d'olive am na ñoo xamante ni mënuñu ko naan boo ko mënul naan mën nga ko jël def ko ci kaasu jus d'orange pressé nga daal di koy jël daal di koy naan day tax bu fekkee ni da ngaa constipé mu dindi constipation yi bi mais dindi ko mën naa ko de manière douce ndax am na yeneen produit yoo xamante ni mën nga ko jël mais day brusquer sa dafay jaxase sa intestin yi sonal la bii nag en douceur la koy def donc soo jëlee donc huile d'olive
naan ko noonu wala nga def ko ci suukaram mais day fekk 15 minutes après sa bol d'eau chaude boobu ma wax donc bu fekkee ni nit ki instant boobu dafa constipé xamul naka la war a def solution bi noonu alors ci wàllu solution boobu elle lan la ñu indi donc bu dee constipation ak hémorroïde même solution la bi elle indi muy gel aloe vera pêche wala gel aloe vera miel donc gel aloe vera miel wala pêche lan lay jouer rôle dafay nettoyer suñu intestin day nettoyer suñu intestin normaliser intestin bi mooy liggéey bi intestin bi war a def daf koy jàppale defaraat ko ba tax yéen problème constipation ak hémorroïde ngeen takkali ko mooy bu dee wàllu constipation dosage bi ngeen war a jël 50 à 60 millilitres la avant repas mooy 5 wala 6 bouchons avant ngay ndekki bu dee constipation 5 wala 6 bouchons avant ngay ndekki 5 wala 6 bouchons avant ngay añ 5 wala 6 bouchons avant ngay dee bu dee nag wàllu hémorroïde la moom 3 bouchons ngay jël avant ndekki avant ngay voilà à part loolu donc bu dee hémorroïde donc gel aloe vera bu ñuy naan ngay jël bu dee hémorroïde interne bu dee constipation boo jëlee gel aloe vera mën nga ci teg produit même ci constipation mën nga ci teg produit ndaxte produit day jàppale bu baax sa intestin pour ñu def seen liggéey donc ñaan ñëpp mën nga jël produit mais en tout cas ci constipation dañ koy gën a recommandé mais mën nañ ko def aussi ci hémorroïde y a pas de problème nga jël sa benn comprimé produit pour que sa intestin yi di agir comme ni mu waree bu dee da nga am hémorroïde boo xamante ni dafay génn su boobaa da nga ciy boole emergency spray ak gel concentré donc xaar leen indi leen 2 secondes jàpp naa ni produit yi may wax produit yi ngeen xam la bu ñu paree ñu xool ci panel bi kan moo ko am pour wan ñu ko fi ñu gën a xool rek man li nekk à possibilité laa leen wax donc lii moom mooy gel concentré mi ngi nekk ci care box bi ñu ngi koy woy chaque fois la plus petite pharmacie au monde ñu naan nit doom penn naari bii mooy emergency spray donc bi yoon soxlawuñu propolis donc pour koo xamante ni hémorroïde dem dafa génn day jël bii su ko neexee am nañ élève dafay jaay ay flacon yu ndaw a ndaw ci boutique bi mën nañ jël flacon yi di ko ci def saa yu ñu demee toilette rek dañ koy jël dañ koy piisu saa yu ñu dem toilette jël ko pompe ko fi nga xamante ni hémorroïde bi fa lay génne gel concentré bi nag naka lañ koy utiliser dañ koy jël def ko suppositoire bu la neexee nga dugg ci Amazon wala ci pharmacie nga jënd ay muul soo jëndee ay muul nga daal di ubbi pàccal si def ci si muul dugal ko sa congélateur ba mu nekk gel ba mu wow nga daal di koy jël def ko suppositoire matin et soir wala nga daal di koy nga jël mbuus wala dara rek nga daal di koy enroulé dugal ko ci sa congélateur bu xawee moom nga génne ko daal di koy utiliser def ko suppositoire ba nga xamante ni sa hémorroïde externe bi daal dina day donc LR voilà mu propose ci solution yoo xamante ni ñu bëri ñu koy utiliser gis nañ ci tam bu baax bu ngeen ko boolee nag solution yu naturel yooyu nga xamante ni bu ngeen ko utiliser bu ngeen paree def cure LR bi sax ngeen jàpp seen nag solution au naturel di ci bàyyi xel ba tax lu mel nii dootu def parce que dara dal na la soo continuer ni nga doon dundee day ñëwaat voilà donc tey booy def traitement LR def ko ba nee nañ sur une durée prolongée ce qui veut dire que minimum jéem ko def 3 mois minimum 3 mois ndax xam nañ ni aloe vera chaque mois am na effet boo xamante ni daf koy def ci yaram donc minimum sa traitement nga nekk 3 mois ba nga gis ni yow amatoo problème bi yaa ngi dem régulièrement su fekkee ni gis nga ni des na ba tey nga continuer ni ba nga xam ni yow daal gisatoo problème léegi nag fekk ne ci biir bi ngay traité ak produit LR yi yaa ngi changer sa alimentation yaa ngi jël alimentation bi gën a wér yaa ngi bàyyi sa xel ci ndox mi ngay naan chaque jour nombre de litres d'eau bi ngay naan yaa ngi bàyyi xel ni su ma xëyee suba man kat ma jël sama ndox mu tàng naan ko mu raxas nettoyer sama yaram journée bi ma kon ne di naan ndox maa ngi gis naa ne kat fruits ak légumes yi maa ngi ciy lekk bu baax par jour avant may lekk laa koy mettre en place wala su fekkee ni kat mënu ma ko lekk avant may lekk ma bàyyi 2 heures wala 3 heures après sama repas ma lekk samay fruits ak samay légumes maa ngi bàyyi xel ni commencé naa def sport donc loolu lépp ci seen biir traitement LR ngeen koy mettre en place ndànk-ndànk ba xamante ni yow sa traitement bu jeexee fekk nga wér nga am sa habitude yoo xamante ni yu wér la yoo xamante ni da lay jàppale dootu la indil problème
parce que comme ni ma wax rek boo bàyyee dara tam dafay ñëwaat problème boobu noonu beneen affaire bi nga xamante ni élève génneel nañu ko te mu am solo loolu ci wàllu intestin parce que lu bëri aussi ci intestin lay déparé mooy broche bi ñu indi kii bu bees bi mooy lii kii bii dina cellulite nu mu tuddee appareil bii def cellulite voilà appareil bi nga xamante ni mooy anticellulite bi nga xamante ni élève génne na ko donc bopp bi xaar leen ma génne leen ko ni sama sac rek gaar ni ma génne leen appareil bi nga xamante ni élève génne na ko alors ban ci dama teg kii bi nag ci sama voilà mooy bii ni mooy bi mooy bi nga xamante ni moom wàllu cellulite moo ko tax lii vibration yi muy def da leen di jàppale ci seen intestin day jàppale ci seen intestin tax ba seen intestin yi am kii bu normal gis ngeen appareil bi su ngeen ko jëlee utiliser ko ci seen biir naka ngeen di def da ngeen di tëdd d'accord ngeen di tëdd su ngeen jël seen bopp teg ci suuf njegenaay daal di jël seen tànk yëkkati jigéen ñu bari xam nañ li may wax mooy position gynécologique daal di aj ni xaw aj sa tànk jël kii bi nag daal di koy def di topp transit bi maanaam ngay wàcc di def nii léegi nag ngay insister nag fii nii ci ventre bi ak ci côté yi ngay insister bu baax a baax vibration yooyu muy def da leen di jàppale bu baax ci seen digestion da leen jàppale bu baax tax ba seen intestin di def rôle bu baax voilà day def rôle bu baax te appareil bii élève génne day bokk ci lu mel noonu donc tey ñu am hémorroïde am constipation wala am problème de digestion donc lii appareil boo xamante ni la day ñëw di leen jàppale comme ni ma leen wax da ngeen di tëdd def seen bopp suuf seen déganaay ci seen suuf bopp ak seen tànk nii daal di koy jël nag daal di ñëw nag di maase nag de bas vers le haut léegi nag bu ngeen nekkee fii ci suuf nag ngeen di insister bu baax ak ci côté donc je pense que ni def naa le tour par rapport ak naka la hémorroïde bi ñëwee yan solution lañ ci mën a indi ban taxawaay aussi dañu mën a am ci suñu wàllu alimentation ak yan proposition lañu ci élève bi indil moo xam bu dee luy génn la externe emergency spray ak concentré ci wàllu naan gi muy aloe vera pêche wala aloe vera miel suivant li nga am bu dee constipation entre 5 ak 6 bouchons avant le repas bu dee wàllu hémorroïde 3 bouchons avant chaque repas ngeen war a jël am nag habitude alimentaire bu baax di def activité physique bu ngeen xamee ni kat seen métier dafa laaj toog bu bari wala laaj toog taxaw bu bari de temps en temps ngeen jug wala daal ngeen trouver solution wala ay exercice physique yoo xamante ni dina tax yenn problème yi ngeen bañ ko jànkonteel parce que constipation ku ko bàyyi hémorroïde ku ko bàyyi conséquences yi muy jur dafa grave conséquences yu graaw lay am mën na indi musiba naa la dem ba ay cancer du côlon wala yooyu loolu nag pour ñu bañ cee egg nañu jël ay précaution nañu bàyyi xel que toilette nit def cee war a dem tous les jours waroo force boo commencé force rek mën na la jural hémorroïde donc trouver astuce comme ni ñu wax ni elle indil nañu ay solution indil nañu ay produits am nañ astuce au naturel yoo xamante ni buñ ko ci yokkee ak une bonne hygiène de vie dina tax ñu mën a éviter yenn situation yi donc man lii laa indiloon tey ci formation bi bu fekkee ni da ngeen am question wala témoignage ci sujet bi nga xamante ni indi naa ko tey donc maa ngi leen ci déglu donc merci ci écoute bi j'espère que ni fàttewuma dara parce que man du may wax wàllu produit j'aime bien bañ a jël slide mën a jàkkaarloo yéen ñi parce que soo tegee slide nit ñi dañ daan wax mënuñu ko mais ñu bëri dañuy nekk di ko xool di ko lire duñu déglu li ngay wax donc man je préfère relation bi nii su ma fàttee dara sax bu may ñëwaatee ci information sama xel mën na ci dem ma indi laat leen ko donc di leen remercier si seen écoute donc ku am question wala ku am loo si yokk tamit xëy na am na ñoo xamante ni sax ëpp nañ ma connaissance ci sujet bi bu ñu hésité indil ñu seen contribution ku ci am témoignage aussi na ñëw ku am question ci sujet bi nga laajee merci beaucoup laaj maa ngi leen di dégg
laa tim sujet bee gaaw wala dama leen a sore gars yi dañuy fëgg di teg macha allah alors ku am question réaction alors Mamita est-ce que micro yi dañ ko alors réactivé naa sa micro salaamaaleykum Amina. Mamita noo de. maa ngi nii ça va bien. yaa ngi am jàmm. maa ngi sant yàlla wér alhamdulilah. damay jéggalu nag parce que damaa xaw a yéex a dugg parce que maa ngi toog a wàcc. donc ma ne xaaral ko parce que formation bëgguma mu raw ma mais am na lu bëri lu ma ci rëcc quand même. pas trop mais am na lu ma ci. donc man sama question moo nekk dama doon laajte nga ne bu fekkee ne ko am hémorroïde wala ñaata bouteille kii la pardon ñaata bouchon gel à boire da nga ne pêche bi wala miel bi mun na utiliser benn si ñaar yooyu. waaw mun na tànn soit miel bi wala pêche bi. léegi bu dee hémorroïde day jël 6 wala 5 wala 6 bouchons avant ndekki avant añ avant reer donc boo calculer normalement yaa ngi ci 180 millilitres. waaw. bu dee voilà donc moom noonu la koy utiliser ba vraiment mu temps bi nag kenn définir ko xam nga ñun ñëpp dañoo ute ñun ñëpp yamuñu. tey mënoo traité hémorroïde wala nga traité constipation ñaar ñëpp amee ci même temps bi même résultat yi. voilà des fois moyen la ñëw parce que kii xamoo hémorroïde am kañ la jóge wala fan la jóge kii xamoo constipation bi ñaata temps la wala fan la jóge te nit ñi aussi seen yaram du répondre de la même façon voilà donc élève moom moyen lay def moo tax des fois su ñu naan leen traitement 3 mois nga gis ko xam day def 3 mois rek bëgg a arrêté traitement te fekk moom wéru comme kee nga xamante ni moom au bout de 1 mois de 2 mois moom wér na parce que yamu leen voilà yamu leen donc loolu nañ ci bàyyi xel te Mamita bi nga laaj dafa am lu ma fàttali lu ma waxul chaque fois formation damay bëgg di fàttali lu ñuy woowe aggravation initiale mooy nga jël garab jékki-jékki début bi wala ci milieu bi wala même ba ca fin ba nga sentir mel ni dafa sa métit dafa yokk nga sentir sa métit dafa yokk ñu bëri da leen di tiital suñu gisee lu mel noonu fekk loolu ci traitement bi la bokk mooy wan ni yow li ngay def ñu ngi marché ci début traitement surtout hémorroïde da ngay jékki-jékki am na du ñëpp lay dal nag mais juste pour ñu sóoraale ko pour que client bu ne la man kat yow yaa ngi ma jox sa garab bi mais sa affaire bi dafa gën a metti gën ko na dal ndax mën na yee fi mu jaaroon hémorroïde bi donc mën na commencer sa munkurunku di metti yéeg ba ci sa colonne vertébrale donc loolu mën na nekk conséquence mais bu nit ki na continuer traitement du fekkee ni dafa metti trop ba mënu koo muñ bu dee luy génn la mu continuer spray bi ak kii bi mais garab yi mu def ci pause mën na wàññi dosage bi bu fekkee ni loolu doy mu def ci pause 2-3 jours après reprendre traitement yi mais di ko reprendre nànk par exemple tey ñu ngi woon ci ay 5 bouchons la ñu wax 6 bouchons nga def 2 bouchons wala 3 bouchons di yéeg nànk ba egg ci dosage bi voilà donc loolu bu mu ñu tiital loolu la ñuy wooyee phénomène bi di wooyee aggravation initiale te mën na nekk ci début traitement ci milieu traitement wala sax ci fin traitement. D'accord. Voilà. Donc boobu mooy de 5 à 6 bouchons bi boobu mooy hémorroïde bi bu dee nit ku koy kii voilà astafirlah juum naa de Mamita heureusement bi ma reposé la question loolu moom mooy constipation. D'accord. Constipation à 6 bouchons hémorroïde bi mooy 3 bouchons pardon. 3 bouchons d'accord. hémorroïde mooy 3 bouchons. D'accord li nga wax léegi dëgg la que ne yenn saa yi boo def traitement yenn saa yi mun na def comme da ngay nit ki day foog ne traitement bi moo baax. Tout récemment rek ci côté vaccin quoi laay wax sama doom suma jumu vendredi passé yóbbu naa ko des vaccin kii bi varicella bi donc li ma kii bi wax pédiatre bi wax nee na ma comme d'ici 10 jours 8 jours wala une semaine mën na ko def fii wala mu génn ay picc ci yaramam mais loolu bul tiit parce que kii bi moo demee noonu loolu même que démb sax waxoon nga ko ci aussi maa ngi ci bàyyi xel bu baax pour au cas que bu fekkee ne yow dafa dal benn muy ne affaire bi dinaa ko expliquer lu mel noonu. c'est ça voilà nga expliquer ko da ngeen dalal ko mais du fekkee dafa ne douleur dafa metti ngeen wax ko mën na wàññi moo tax mu am importance que ni ñun nañuy accompagner suñu clients yi nañuy accompagner suñu partenaires yu bees yi di leen expliquer di leen dalal bu ñu nekkee ci traitement man ku ma laaj traitement ba ma kii dama naan la booy jëndal client bi sax wooma ni ma jënd nga yaa ngi commencé pour que ma mën na waxaat fàttali le dosage bi te dama naan la boo mënee tous les 2-3 jours nga woowaat ka su amee problème bu la neex sax mun nga maa woo parce que c'est important ñu wan ni ñun ñëwuñu rek pour jaay dañu nekk ci wàllu bien-être santé au naturel dañuy accompagner tey nga gis suñuy produit di nga gis koo xamante ni danaa la man di gis naa ko ci tel site mais ñun différence bi mooy
élève daf ñu jox document yi ñun la ko jox tey ku jël butéelu aloe vera xëy na li yëpp doo ko ci am connaissance bi mais ñun am nañ formation bu tax ni dañu war a topp client di ko suivre pharmacie du la defal noonu dalay jaay garab ñu ne parfois loolu du rôle am di ko woo téléphone di la nemmeeku ñun nag ñun loolu ci suñu rôle la bokk di woo client yi di ko nemmeeku bu ñu gisee du ñu jaaxal am nañ ay marraine suñu marraine bu xamul am nañ ay leader am nañ ay groupe ñu laajte poser question yi toujours dinañ trouver koo xamante ni dañu aider wala dinañ accompagner pour ñu gën a mën a accompagner clients yi partenaires yi te Mamita raté nga kii bi mais Adja enregistré na dina partager après enregistrement ci groupe bi ngeen mën ko aussi partager bu ngeen bëggee proposer kenn ay traitement Inch'Allah merci beaucoup Amina ok ñoo ko bokk Mabel alors bu kenn amee question wala intervention ci sujet bi ñu nekk nii wala témoignage sax waaw day am solo alors Mati nee na mënul activer son kon xaaral ma activer le micro Mati merci Aïssatou alors ana Mati yëkkati woo sa loxo gisuma la donc maa ngi dem kii la Mati réactiver naa sa micro merci beaucoup Amina machallah bokkoo ci de xam yaa ngi naan damay faral def ay slide damay bëgg di jàkkaarloo ak nit ñi mais machallah dangaa maîtriser li ngay wax rek c'est vraiment yàlla xeb dool yi c'était vraiment super intéressant en plus man ça m'intéresse davantage surtout que dama am benn partenaire bu am koo xam ne dafa am hémorroïde et tout et clairement dafa la wax hémorroïde dafay génn carrément quoi donc man c'est vrai que spray bi laa ko conseil ak suppositoire bi et tout mais su demee ba génn sax aussi bon de façon je pense que j'avais pas pensé à Vita Active bi par contre est-ce que Vita Active bi c'est quelque chose vraiment qui va aider wala ça va être plus pour la partie constipation alors Vita xam nga comme ni ma wax hémorroïde bi yow bu fekkee origine bi du dee xamoon ni ndax problème mu retour veineux la wala ndax problème mu constipation la xamoo donc dans tous les cas ça ne peut être que plus voilà ndax tey constipation la jóge fibre yi nga xamante ni Vita Active bi mu ngi koy apporter éléments yi nga xamante ni mu ngi koy apporter ci corps bi en terme de légumes loolu da koy soxla voilà loolu da koy soxla pour mu jàppale ko bu baax donc dans tous les cas du fekkee ni hémorroïde bi c'est dû à la constipation da koy aider et dans tous les cas tey Vita Active ñun ñëpp dañ ko war a naan parce que kenn mënu fee toog assurer que ni am na dosage en fruits et légumes bu nga xamante ni yaramam am na voilà donc tey kenn voilà je pense que mais rare na en tout cas des personnes yi nga xamante ni vigilant nañu wala temps bi permettre na leen que ni fruits et légumes ni ñu ko war a lekkee ak lépp ak éléments yi nga xamante ni moom lañ soxla pour booster seen yaram am nañ tout à fait wax nga dëgg kañ wax nga dëgg dans li ma doon xalaat aussi dama doon xalaat prescrire ko Probalance mais bon c'est vrai que maa ngi hésité un peu parce que pour man bon voilà parce que ni ko moom nee na dafa am hémorroïde et tout mais dafa dem ba amatul appétit aussi vraiment mun na xëy naan café ba ngoon du lekk dara et tout je me suis dit c'est vrai que clairement li nga wax noonu moom nit ki kooku soxla na ay vitamines mais après je me suis dit le fait que nga naa doo lekk pas grand chose wala manque d'activité bi tout ça est-ce que aussi il a pas le corps tellement chargé de toxines de plein de choses est-ce que aussi Probalance bi du ko aider pour wàññi acidité bi mais je suis pas trop sûre quoi alors loo ci xalaat tey boo gisee baume alors Fatou Jour mi ñëw aussi baume à lèvres aloe vera c'est considéré pour hémorroïde xam naa dem directement diw ko ci wàllu hémorroïde yi nga xamante ni dafay kii donc juste parenthèse donc ko information boobu alors tey wax nañ ni Vita Active bi mën na ko jàppale parce que Vita Active aussi comme ni ñuy wax dina jàppale du fekkee ni yow sa alimentation riche loolu benn la ñaareel bi bu dee manque d'appétit man li ma la doon conseil mooy nga proposer ko colostrum liquide bi voilà colostrum liquide bi mën na ko jàppale ci wàllu alimentation parce que tey xamoo ndax dosage acide base am baax na ou pas en fait ça xamuñu mais Probalance dans tous les cas c'est quelque chose qui est bien mais bañ ko peut-être proposer lu bëri et partir dans tous les sens le mieux mooy tey nga orienté ko vers Vita Active vers Pro12 ak vers surtout colostrum pour le manque d'appétit mu jéem a am aussi activité physique te fàttali ni aussi
bu ñu amee lu mel ni hémorroïde dafa am aliment yoo xamante ni dañ ko war a éviter te di nga gis sax boo amee hémorroïde aliment yoo xam ne da koy lekk sax nga gis ni mu lay sonal boo defee boo jegee lekkee aliment rek gis ni lii de man sama hémorroïde dafay yeewu xoolal lan nga lekk donc wax leen ko seen partenaire seen client yi ñu xool avant hémorroïde bi yëngu lan lañu lekk tey boo amee hémorroïde da ngay éviter lu épicé surtout que période crise bi donc lépp lu épicé bu ne ñun si suñu communauté dañoo bëgg affaire ay kaane ñoom seen éviter wàllu café wàllu thé ak wàllu charcuterie donc ay yàpp ak yooyu donc moo tax ñu naan alimentation bi na gën a riche en fruits et légumes donc yooyu dañ koy bu fekkee dafa bokk ci li ñuy lekk ñu commencé ko wàññi bu baax surtout ñi nga xamante ni dañuy am hémorroïde bu ngeen nekkee ci crise bi nag loolu wàññi leen ko te bàyyi xel ci bi may am crise en fait ban aliment aussi moo ko déclenché loolu soo ko xamee di nga xam ne aliment bi jar na ma koy voilà mais daal tey wàllu ci wàllu perte d'appétit je te conseillerais nga dem entre Vita Active ak colostrum d'accord ok d'accord c'est vrai que alimentation bi wax na ko quoi nee na sax médecin bi daf ko ne bu mu lekkati pat Italie la nekk et tout mais loolu la ko wax pour moom mu xam et donc voilà mooy les aliments légumineuses yi kii yooyu noonu di indi constipation ñoomin seen xam nga moo xëy bàyyi pat par exemple xam nga des fois dañ lay tere tenir compte de tes habitudes alimentaires maintenant am na yi nga xamante ni mën nga ko boole ak ay légumes voilà jël légumes yi bañ ko togg yenn togg yi courgette des choses comme ça nga jël ko xam nga sauté ko ak say pat wàññi dosage pat bi yokku légumes yi xam nga di def noonu ba arrivé à un équilibre boo xamante ni tu as 80% de légumes et 20% de féculents wala ki yooyu donc tey bu mu xëy rek parce que bu xëyee change alimentation day dem ba am frustration da koy perturber sax voilà donc tey gis nañ ni pat am na vraiment beaucoup de recettes yi nga xamante ni pat da nga koy boole ak ay légumes donc na aller plutôt vers ça di yokk dosage yu légumes di yokk ba nga xamante ni mën na yokk wàññi bu baax pat d'accord pour finir dégg sànq nee nga par exemple da nga varier dosage gel aloe vera bi parce que bu fekkee ne constipation la yëg nga ba 5-6 bouchons contre hémorroïde bi nga xam ne 3 bouchons est-ce que Vita Active ça peut arriver qu'on fasse au-delà de benn petite cuillère à café wala non il faut juste on peut pas aller plus loin quoi amul ça sert à rien quoi hein voilà parce que dosage bi non c'est prévu que ni ci une cuillère à café tu as ce qu'il te faut en nutriments en fait maintenant voilà koo xamante ni dafay perte poids Vita Active da day jàppale ci perte poids su fekkee da nga doubler dose bi donc il faut faire un peu gaffe man je sais que ni gis naa yenn kii wu élèves yi nga xamante ni dañ la koy proposer en cas de perte de poids mais boo yokkee dose mais si tu prends la dose normale ça te donne les nutriments que tu veux mais boo doubler dose par contre ça dafay brûler graisse yi ak yooyu donc voilà jàngati naa leneen de merci donc voilà bi ma gisee produit yi en terme de perte de poids ci laa ko gisee woon et que dañuy doubler dose pour bëgg a perte poids pour mu kii graisse yi super excellent voilà jaajëf avec plaisir alors ñu jël yeneen réaction alors Dieynaba activé naa sa micro allo salaamaaleykum la famille LR nuyu naa leen ñëpp ziar naa leen ça va j'espère que yéen a ngi ci jàmm yéen ñëpp ñu ngi sant bu baax j'espère que aussi oui ça va sant yàlla duma yàggal wax bi nag dafa am benn expérience moo bëggoon partager par rapport ak benn retour benn cliente bu amoon hémorroïde bu métti te mag la moom wax dëgg yàlla affaire bi da ko sonaloon ba jàpp yax yi ba mu foog ne tamit ndax bu siti daf ci rax léegi man lan laa ko joxoon dama ko jox gel à boire pêche ma jox ko Cobalance parce que daanu comme que du digérer xam nga ceeb bi moom Sénégal moyens yi demee noonu ñëpp ceeb la ñuy lekk ma jox ko Cobalance voilà ndax problème digestion bi acidité yaram bi yooyu yëpp mën na jàpp après yax yi xam nga ma proposé ko loolu proposé ko spray emergency bu mag bi ma jox ko gel concentré bi ak kii bi nuñ ko waxee gel concentré ak propolis mooy kii bi Carebox bi voilà Carebox bi ok waaw parce que dafa nekk hémorroïde boo xam ne interne externe la d'accord ci biti yëpp la nekk quoi ci biti day génn ci biir aussi dafa nekk di metti
léegi bi mu commencé traitement bi ma booleel ko ci thermolotion parce que yaram bi da doon metti ak crème MSM bi MSM noonu lañ koy waxee no may jum waaw MSM bi waaw voilà mu ko ci boole mais début bi mu commencé traitement bi ak Pro 12 voilà Pro 12 bu doon dem toilette presque dafa doon ragal début bi affaire bi jàppale woon na ko trop mais yaram bi da doon metti ba du doon mën a def dara ba mu tiit dem urgence ma ne ko bul bàyyi parce que LR seen produit léeg-léeg day yëngal yaram xam nga bu fekkee ne feebar bi dafa yàgg si yow organes yi mën a fonctionner bu baax il faut mu am lu muy loo yëg am na ñoo xam ne rek suñ ko sentir ça dépend si nit ki ci organisme nit ki bien sûr mais produit comme que ni ñuy def mooy day dimbali organes yi ñu mën a fonctionner normalement tout comme pharmaceutique nga xam ne day calmer moom da lay faj il faut nga am patience ñu jàpp si daf ma woo keroog bàyyil ma message mère bi yor beneen voix kontaan Amina billaay ba sama yaram taw kontaan vraiment ma fi macha mu ne ma affaire bi dafa dem moom amuñu woon suppositoire bi dama ne woon mu ko ci diw noonu mais après ma waxtaan ci à Rose ne ma na ko def ci papier alu mu def ko ci noonu mu koy def suppositoire congelé mu ko ciy def nee na affaire bi dafa dem presque ba disparaître te xoolal benn gamme kii rek laa ko jox ñetti bouteille gel à boire yi laa ko jox renouvelé gu ko sax mais franchement sant yàlla nee na mu ngi am tan bu baax yaram bi li mu doon metti noonu yëpp arrêté voilà retour boobu moom ko def ba bàyyi ma message 2 fois voilà donc ma ne affaire yi daal buy metti ba nit ki di daanu bay xëm sax nañ leen ñu am patience parce que produit yi léeg-léeg da lay yëngal carrément mooy wane mi ngi agir xam nga li nga jël produit gisoo dara changé wu ci yow looloo grave mais bu la produit di def effet rek mooy wan ni mi ngi def effet mooy wane ni ngi def effet voilà c'est ça bi ma wooye franchement affaire bi daf ma touché quoi ma ne gis nga di nga jaay ay produits yoo xam ne di nga dimbali nit ci wërgu yaram mu sentir mu am mën nelaw léegi neen day nelaw normal avant mënu woon nelaw yaram bi ci diis macha allah loolu yëpp dañ na ak beneen retour ci am bu ma am tamit ci yaram yu metti mais boobu du ci hémorroïde xaw ma formation bi tey hémorroïde ak lan la baal ma de sama nekkoon beneen formation hémorroïde ak constipation voilà dañoo ànd sax ñoom ñaar mais kële moom kii la doon jël kële daf yax yi ñoo doon metti ma jox ko gel Frido ok problème mobilité mais nee na da doon toog 5 jours du dem toilette mais bi mu commencé gel daf ko lâché carrément nee na muy dem toilette tous les jours macha allah te la doon jël ci Freedom aloe vera bi la aussi waaw gel à boire Freedom aloe vera bi la man jox naa nit Freedom doon ko traité pour yax daf problème de constipation doom ji ci boppam boo ma ni ma problème de constipation bi jeex na alors que yax lañ doon traité mais aloe vera bi la avantage aloe vera bi Freedom bi dafa bari man dama yaakaar ne constipation acidité bi muy def ci yaram bi mooy nekk liquide dem ci yax yi mën na nekk aussi mu nekk constipation lu muy indi bëri na mais buñ leen ñaanee ñu am patience rek wax dëgg yàlla dinañ ci dégg jàmm franchement ba pare force produit LR yi mën naa sax produit naturel loolu la c'est-à-dire yow da ngay faj li ñu fajal la leneen loo xamante ni sax yow amoon nga ko mais taxula woon exactement garab bi nga xamante ni yow boobu buy metti mu fajal la boobu buy metti ndigg luy metti mu fajal la ndigg luy metti tey da ngay xool mooy produit bi nga xamante ni sa day metti sa nëq day metti sa tànk day metti sa oom day metti boo ko jël la nga soj mu jël la donc te loolu pour yeneen garab yi tu as du mal à trouver ça te loolu la ñu war a reconnaître produit naturel que ni moom vraiment day ñëw rétablir benn fonction bu ma benn organe exactement man li may wax rek aloe vera moom day régénérer cellules yi day tax organes yi mën a fonctionner normalement loolu mooy éradiquer feebar yi parce que organes yi bu fonctionner rek day protéger organisme bi donc lu bëri détoxifier lépp ba pare nag régénérer organes yi ba nga xamante ni fonction bi moo tax tey ñuy am yenn résultats yi ci ay wàllu diabète ak feebar yu bëri merci beaucoup loolu la bëggoon apporter merci allez bonne soirée ciao comme d'habitude merci beaucoup bye ciao alors Aminata Touré activé naa sa micro Aminata activé naa sa micro allo
allo Amina su nag tey baat bi mooy loolu baat bi daa jubul moo tax am sa emergency spray tey baat bi daa set mais xam nga rek emergency spray ak lotion ne maa amoon question maa ngi nuyu ñëpp nag di rafetlu affaire yi macha allah explication yi macha allah comme man suis débutante xamaguma ci lu bari peut-être dëgg la ak formation yi nii kii dinaa xam lu bari box bi ma njëkkee jël dama ñëw garder ko nii mais dama am benn client bu